taxaw koo xamante ni kenn du ko présenté ci làmb muy Abo Fiw muy analyser ci làmb te macha allah li ñuy dégg yaa ngi koy teg ci yoon mu ngi rafet mu ngi nice ñu ngi lay jaajëfal baax ginnaaw loolu ñu ngi lay nuyu. waaw Ba Diéry ñu ngi lay fay di nuyu internetu jàmbaar yëpp di leen nuyu bu baax a baax a baax di santaat yàlla bu baax a baax a baax. démb bu nga xam ne ni journée bu am solo dafa amoon dox ci diggante Pape Ndoye ak xale bii nga xamante ni mooy Thiatou Daouda Fall mais ci biir combat bi gis nañ ñaari xale yi bi ñu simmee ko ku ci nekk am na lu mu joxe ci wàllu analyse ci état de forme yi ci bëre bi lan nga ci jàngat démb. waaw combat bu neex la woon parce que combat la boo xam ne combat amateur la woon ñaari xale yi ñoo ko doon bëre ñoom ñaar ñëpp bul fàtte ne ku ci nekk ñaari yoon nga daanu ci làmb démb nag Thiatou Daouda Fall def maninam parce que nit moom da ngay daw fooram toujours Thiatou Daouda Fall nekk na champion boo xamante nii rek li mu daanee démb boo xoolee carrière am daan na ci ay mbër yu bëree kon Pape Ndoye démb dafa entraînement la raté ci làmb ji parce que Thiatou Daouda Fall Pape Ndoye moo ko raw ci biir làmb may ko sens nit nag boo koy may sens expérience nga war a bëre ak moom bëre jàppante bi Pape Ndoye waroon na ko sóor bu baax a baax parce que booy boobu bu la jàppee ba def demi flexion li muy gis si biir bëre bi moom mooy bari di champion boo xamante ni kenn dootu ko naatable Pape Ndoye dafa juum rek ci biir bëre bi dafa juum parce que dafa waroon fermer topp ko xeex balaa muy bëre mais xeex bi muy xeexam bi si jàppantal ne ko parce que booy bi mu jàppee ba ndengeeñ Pape Ndoye dafa waroon dugal loxom jéem a jàpp ba pare rocci loxom dóor ko pour mu génn pour mu bàyyi parce que bërekat la bërekat doo ko bàyyi mu agsi sa yaram fu la neexul waaw mu bërekat la mu daan ko jël bu rëy jël ba amul benn werante mais bi mu koy caxabal Pape Ndoye def na contre kele bi mais booy bi dafa Pape Ndoye doon jéem a yëkkati tànk bi booy bi dafa yokk après mënuñu seddoo jël bi boobu day tëdd rek muy combat bu neex nag Pape Ndoye démérité wul day xoolaat yoonam di wax waa Grand Dakar waa NCB ñu gën ko génnal parce que démb mobilisation bi mu def war na def lépp loolu parce que boo gars yi fi mu nekk. démb indiwul dara. waaw non si parce que boo bëggee bëre jëg gars yi ci kaw sa waa gox ñoo la war a dooleel jiili parce que NCB bi Fass Gueule Tapée Colobane dañoo war a boole Pape Ndoye seen bopp xam ne champion la boo xamante ne nii ñaari yoon ñetti yoon rek la daanu ci làmb parce que bul fàtte ne Gamou Gueye moo ko daan ak champion bi nga xamante ne mooy Jackson démb la enregistré 3e défaitam di champion bu mag Thiatou Daouda Fall nag champion la boo xam ne na ko làmb bàyyi xel champion la boo xam ne na ko làmb ñaari yoon rek la moom it la daanu ci làmb Bébé Balla bi mujjee daan teg choc moo ko daan ak champion bii di Kaw Gourdin mais ñim daan ci carrière bi dañu bari parce que ay Meng Mboro champion yi gin bu yoof champion yëpp daf leen daan muy champion boo xamante ne comme waalo rek li ma doon wax dafa manqué woon ay champion parce que Aram Ndar bul fàtte Mafal Sey bul fàtte Samba Diagne bu waalo ñoo fa daan waree instant yi moom moo porté drapeau bi mook Jackson muy champion boo xam ne kenn dootu ko naataable ci làmb ji champion bu mag a mag la. mais démb xale bi nga xamante ne mooy Pape Ndoye ñu bari nee nañu poids bi mu jël dafa bëri ba daf ko teree bëre bi mu war a bëre ndax yaakaaroon nañu bu arbitre ne prip donte Pape Ndoye mënul xeex mais dina indi ay fetalam yu saf mais indiwu ci dara. waaw poids bi dim ci la parce que poids bi dim ci la parce que moom ni mu jëlee masse bi dafa bari instant dafa war a travail ak loolu nag dama ciy interpellé coach am Jim mu gën ci insister ci poids bi parce que Pape Ndoye mbër la boo xam ne salañ yi dafa bari mais saa salañ yi feeñul ndax poids bi mu jël parce que poids boo koy jël jiili da lay téye bëree poids boo koy jël da lay téye bëree da nga war di travail vivacité rapidité bu baax a baax war na insister ci loolu bu baax a baax ni nga ko gisee la ko waa làmb yëpp gisee parce que poids bi dafa bari li nga wax dëgg la mais na ci insister xam ne xale la mu ngi ci yoon xam nga toppaat entraînement yi rek xam ne loolu moom moo koy may ndam. ñu gis combat yi bi mu desee 2 derniers combats yu mujj pour moom mu bëre dañu gis benn Pape Ndoye bu pressé bu mel ni ku yàqamti boobu ñu mu àndaloon ñëpp ci cimekaay bi ñu naan ko dalal mais xamoon nañ ni yàqamti bi bu ko yóbboo ci digg géew bi li mu bëgg du ko am. non du baax wax li nga gis noonu moom la ñëpp gis parce que gis nañ ko muy accéléré même gàllaaj yi mu doon sangoo mu koy accéléré pour yàqamti jàpp booy parce que moom dafa jàppoon ne bu jàppee booy bi rek baat ak tontu la tax ko rek Daouda Fall gi nag lenn itam laay wax ci moom gis nañ ne chaque combat mu ngi yokku de plus jiili loolu dafa baax ci athlète waroo ñëw chaque combat ngay ni même état de physique waroo def loolu muy champion boo xam ne comme li may wax ci moom rek mbër la boo xamante ne bu ko yàlla mayee gudd fan ak wér fépp foo xamante ci séddu mbër mun nañ ko fa séddu Pape Ndoye nag lenn la war a gën a mën a insister si gox bi maanaam defaraat yaram bi ci wàllu gaawaay woowaat waa Grand Dakar ñu boole ko seen bopp di ko génnal parce que moom mooy tax gars yi nga bëri ja gars yi ci kaw muy combat bu neex a neex combat la boo xamante ne mais instant yii nii buntu Thiatou Daouda Fall tijjeeku na. non mook Talfa lamb la. mook Talfa lamb la mook champion bi nga xamante ne moom mooy Mor Kankang lamb la.
moo xale bii nga xamante ne Diop de borom soow mi lamb la lambam tijjeeku na Thiatou Daouda Fall. waxoon na ne day def examen te examen bi force da koy réussir te démb réussir na ko avec la manière. non ni mu daane Pape Ndoye parce que bul fàtte ne Pape Ndoye ñu ngi koy doog a daan ci bëree bul fàtte ne Gamou Gueye da ko dóor ay coup fàq ko mu def gaat appi bul fàtte Jackson da ko kaawoo benn mbër moo ko daane ko wëlbit gaa nga muy Thiatou Daouda Fall. xeexul ak moom non xeexul ak moom dafa ñëw mbapat ak moom parce que moom dañ ne Pape Ndoye bërekat la moom mu ne bërekat la mu ñëw ne xaaral ma bëree ak moom wan Sénégal jaage dafa mën a bëre bul fàtte ne Pape Ndoye lu tax ñi analyser lamb sa juum nañ ci moom parce que démb nag daanu na mais bul fàtte dafa daan caaka fay mbapat dafa daan Pape Mbaye bi war a bëreeg daan seen da ko daan mbapat Ndiaye tit mi war a bëreeg tey Pape Ndoye da ko daan mbapat dem nangaan fekk fa bukki nangaan daan ko muy champion bu mag a mag a mag ba jiil daal dañ lay maa ngi lay ñaanal yàlla itam yàlla jàppale la parce que yaa ngi si biir lamb yaa ngi bay sa waar di wax seen site bi yàlla dem ba kawe seen njortu ci barke yonent bi ñoo far ba jiil